salaamaaleykum góor gi tur bi naka la. Alaaji Suluxu Njaay la expert en football maanaam wékk bal. waaw góor gi Suluxu ñu bàyyi la nga nuyoog sénégalais yi lay seetaan. ça va Sénégal na nga def yaa ngi si jàmm. kon pare nga nuyoo nii. ah waaw booy. ah ok ñu jàll ci question bi alors. sànq bi ngay nuyoo dégg naa la si sa wax nga ne expert nga en football. ça tombe bien parce que match amical Sénégal Brésil bi laa la bëgg a laaj sa avis quoi sa analyse noo gisee match boobu. kan nga gis ni mooy favori si match boobu noonu. booy match boobu c'est un match d'anthologie. Personne ne peut te dire qui va gagner. Mais personnellement, je crois que Sénégal mooy favori. ah bon Sénégal mooy favori kon. ah waaw booy. Sadio Mané li mu def at bii Neymar defu ko dee. mais booy Gana Gueye li muy rotation ci milieu terrain bi Casemiro mënu ko dee. booy fu lay jaay Dakar ah. booy suñu amee fulla dugg ci terrain bi. football sans complexe. waaye booy ñoo mën Brésil waaye. en haut le Sénégal en bas le Brésil. En haut le Sénégal, en bas le Brésil. En haut le Sénégal, en bas le Brésil. En haut le Sénégal, en bas le Brésil.